asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 dañuy koy dooree ak mbirum ki nga xam ne mooy Lionel Andrés Messi bi nga xam ne kat moom jamono bii dañuy waxi yeesal ab contrat am ci équipe boobu mu nekk muy Inter Miami gannaaw bi nga xamee ne gis nañu la def ci contrat ba bariwul voilà léegi nag kii di xibaar li ñu xamal mooy kii di Messi li ñu gën a séntu mooy dana yokk ab contrat am des foofu la ci Inter Miami bi li ko waral mooy moom dafa gis ne kat maanaam carrière am li ci des xëy na bareetul maanaam wér-gi-yaramam demeetul noonu dafa màggee te nag match yi nga xamante ni dégg nga maam mu ngi koy football boobu foofu la ci Inter Miami mën na ko may mu joué ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi koy waajal Messi dafa bëgg a demaat ci coupe du monde bi foofu la ca Amérique ànd ceeg ñi di waa Argentine te nag bu fekkee amal na transfert am jógee foofu dem ci beneen club amaan na match yi mën na bari ndax bu ñu xoolee comme Europe ni ñuy football yi nii nga xamante ni amul noppalu dañuy football rek voilà nee na bu fekkente xëy na amal na transfert dem ci beneen club bu match yi bëree su boobaa xëy na mën na ko indil jafe-jafe maanaam mu am ay blessure voilà su ko defee nag loola mën na koo gàntal wala bokk mu indi ay gàllankoor ngir mu war a mën a bokk ci coupe du monde boobu nga xam ne da caa bëgg a dem te bu cay dem dafa bëgg a nekk ci li nga xam ne mooy meilleur niveau nekk ci forme bu jéggi dayoo du am benn blessure wala bokk ak coono boo xam ne dina ko yóbbaale moo tax dafa bëgg a def affaire bi ndànk-ndànk nekk fu la ci Inter Miami gi nga xam ne li ñuy joué bariwul su ko defee loolu muy football ay tànkam dina ko attan te it dina mën a noppalu bu baax dallu waajal li nga xam ne mooy mondial bi ci lu dul benn coono ndax coupe du monde bi fileeg booba benn at la maanaam bu dóoree benn saison rek dañuy yegg ci coupe du monde ba moo tax transfert bi fi mu ne njott wuñ ne mukk Messi jamono bi dina ko amal ndax li mu soxla dëgg-dëgg ngir dem ci coupe du monde boobule ci Inter Miami googu amaana fa lay gën a yombee moo tax njort nañu ne dina xaatim contrat bu yees dal di des foofu jëlee nañ ci The Athletic muy benn kayit xibaar bu nekk ci Angleterre muy xamle ne ñi di waa Real Madrid fi mu ne nii ubbeeku nañ ngir jaay ki nga xam ne moom la ñuy wax Rodrigo bu dee jot nañu offre bu am solo voilà comme nag ñu doon laam-laamee Rodrigo ay mbiram bu yàgg ba tey Athletic xamuñu nag fu mu jëlee xibaar moom Angleterre la nekk xëy na dafa yëg lu ñeneen ñu yëgul wala Real daal bu ñu gisee koppar yu takku maanaam lu leen jaral dinañu bàyyi ki nga xam ne mooy Rodrigo mu dem gis nañu ne bi ñu tàmbalee li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi ak léegi voilà temps de jeu demeewul noonu premier match bi titulaire na waaye ñetti match yi ñu football gannaaw gi la mu football yëpp suñ ko boole ci 23 minutes lay toll xam nga loolu bariwul match bi weesu sax jotul jeu benn minute xëy na loolu bokk na ci li gën a tax ñu jort ne xëy na dina daal di dem The Athletic moo indi xibaar bi ne mel yooyu jamono Endrick moom ñi nga xamante ni voilà ñoo ko wër jamono bi ñu ngi sàkku ci Real Madrid maanaam daal ñu daal di bàyyi gone gi mu dem xam nga dañoo bëgg ñu jaay ko wala dañu ko bëgg après ak loo ci mën a dégg daal li ñu bëgg mooy ki nga xam ne mooy Endrick fi mu ne nii dañoo bëgg xëy na mu dem ci club boo xam ne dina daal di football xam nga Real Madrid nag seen attaque bi suñ ko xoolee jamono bi xaw na xat tuuti ndax Gonzalo Garcia bii dafa yokk ci xar mi kawar Endrick chance am bareetul voilà xamuñu lan lay indi bu jógee ci blessure bi wér na ba commencé entraîner sax waaye daal chance am bareetul ba tax na ñi nga xamante ni ñoo di kawam fi mu ne nii ñu ngi sàkko ci ñi di waa Real yan condition la Endrick war a génnee foofu la voilà dem ci beneen club xëy na waxuñu waxi jaay wala able xanaa dañoo njort ne xëy na able la ñuy xaar ci kooku di Endrick waaye daal li ñu bëgg mooy xëy na mu dem foo xam ne dina fa footballé loolu kii di xibaar tey ji dal dinañ ci ñëw képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii su moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Serigne Fallou Diouf ancien joueur Génération Foot man nañu wax loolu ancien joueur am la ndax moom dafay dem fële ca Qatar kii di xibaar xam nañu ne kat dafay dem Qatar waaye nag club ba turu club bi moom xamuñu ko jamono bi am nag li nga xam ne mooy 18 ans kon moom mën na dem fu ko neex voilà ndax bu ngeen bàyyi xel yenn joueurs yi pour ñu mën a dem ci yenn dëkk yi football yi fa lu mu gàtt dinañ am li nga xam ne mooy fukki at ak juróom-ñett moom loola daal dina koy matal moom nag nekk na ku am xarañte ñu gisoon ko ci petite catégorie comme U17 wala U20 yëpp moo ngi ca voilà moom kooku di Serigne Fallou Diouf kon Qatar lay dem loolu la ñu koy di xibaar daal di xamal muy mbir moo xam ne tey na du ñàkk ci bés yi wala ci waxtu yi ñu xam ban turu club lay dem waaye transfert ba nee nañu moom dina daal di am ki nga xam ne nag mooy joueur Arsenal bii ñuy wax Thomas Partey moom jafe-jafe dikkal na ko moom de bu ñu amul sens carrière am moom xam naa fii lay jaaree rek Thomas Partey daal dañ koo dal di tuumaal lu jëm ci viol bi nga xamante ni moom mooy yàq carrière joueur yu bëree bëri dëgg la am du dëgg yow sa carrière koy gas suul
voilà kenn daal lañ ci gis ne xëy na fi mu ne nii sax amaan na jamono dox ba ay mbiram baaxaat muy kii ñuy wax Greenwood bi nga xam ne fi mu ne nii sax waroon na ko weesu bu yàgg waaye nag lu ni mel moo ko fi daloon voilà dal fi ki nga xam ne moo lay wax Benjamin Mendy ak yeneen ci ay joueurs ba ci Robinho bi nga xam ne jamono bi sax mu ngi ci kaso gi Dani Alves moom it tëjoon nañ ko ci kaso gi joueurs yu bari daal yu ni mel dafay yàq seen carrière moom la ñu tumaal Transparti bii nga xamante ni fan yi rek wax nañ ne fi ne dafay jógee Arsenal waaye ndax moom du fi jaaree sax tekki ay dàllam maanaam def loolu ñuy tuddee retraite ndax kat kay xibaar li ñu xamal mooy tuuma yi mu ngi toll ci juróom ci ay tuuma te lii nag bu fekkente ne nekk na loo xam ne xëy na nekk na dëgg voilà mën na tëdd kaso lu yàgg te loolu nag carrière am mën na ci jaaree te lii nag nekkul loo xam ne maanaam lu bees la de nekkul lu mu def léegi de nee nañu depuis 2021 jàpp 2022 la woon ci la lii yëpp xewe woon wala xëy na booba tey ñu ngi koy enquête xëy na bokk wala bokk ñu ngi doon càmbar ay mbiram ak loo ci mën a dégg daal fi mu ne nii la ñuy soog a am li nga xam ne mooy ndigalu xëy na ci ay takk der ci ne war nañ ko mën a jàpp maanaam teg ko loxo ngir di nga maam teg ko ay daan moom kooku ñuy wax Thomas Partey gars yi loolu xibaar la boo xam ne daw na yaram lool moo ngi noonu gars yi loolu fi gënoon fes wa leen topp Sen Sport 221